mu ne ko nit boo ko bëggee contrôler xel mi ngay takk. daanaka jàmm eewaa lii benn dëkk bu nekk Europe la nañ ko woowee Belgique mu coloniser benn dëkk bu nekk Afrique nañu woowee dëkk boobu Mali par exemple. Mali nekk dëkk boo xam dafa bëri ressource lépp loo xalaat ci àdduna bi rek am na fa. léegi Belgique nag 2000 ndaw ñoo fa nekk 2000 ndaw yooyu amuñu leen lu ñu def président bi dajale leen ñoom ñëpp yóbbu leen Mali. léegi waa ji dafa yónni 2000 ndaw yoo xamante ne ñuy contrôler Maliens yi su ko defee ñaari ingénieurs yi mën a sàcc li ñu bëgg a sàcc. ndaw yi ñëw di garder Maliens yi di leen contrôler. mais quelques mois ñu jël ressources yëpp di yóbbu seen dëkk jël ressources yi di ko jëlee Mali di yóbbu Belgique ñu dem ba ci yàgg président ba mu delloo Belgique mu remarqué ne dëgg la instant yii am nañu ressources yu bëri waaye ressources yi amuñu ku ko liggéeyaat. par exemple bu ñu demee Mali sàcc fa tomate bi yóbbu ko Belgique du ñu am ndaw yi nga xamante ne ñoo war a transformer tomate bi def ko par exemple ketchup wala leneen ak leneen. mujj gi day tax ba tomate bi ci moom day mujj yàqu. léegi nag président bi loolu jaaxal ko mu ne man. 2000 ndaw yi ma yóbbu biir Mali pour ñu mën a contrôler Maliens yi soo defee ñu mën a sàcc li ñuy sàcc 2000 ndaw yooyu su ma leen delloowaale Belgique dëgg la dañ mën a liggéeyaat ressources yi dëgg la dañ ko mën a transformer waaye nag bu ñu delloo Belgique ku may gardel ak ku may contrôler Maliens yi su ko defee ñu mën a continuer di sàcc li ñu bëgg a sàcc. président bi loolu jaaxal ko mu dem ci papaam dem na ko papa dama am problème bi mooy ñaari junni ndaw laa yor waaye yónni naa leen biir Mali fa lañ nekk di garder Maliens yi su ko defee ñu mën a jël foofu bagage yi di ko indi fii nii waaye problème bi mooy bagage bu ñu xasee bu ñëw fii nii du mu am ku ma transformer bagage. par exemple bu ñu jëlee or indi ko biir Belgique or bi foog ñu balaa ñu ko jaay foog ñu def ko chaîne wala def ko lam su ko defee ñu mun ko jaayaat lii nag liggéey boobu noonu ñi ko war a def laa amul parce que sama ndaw yëpp ñu ngi biir Mali. papa ñu ne ko baax na léegi ma laaj la xar boo ko bëggee contrôler nooy def xar boo ko bëggee contrôler ngay takk tànk yi. mu ne ko xaj nag mu ne ko xaj da ngay tax ndigli mu ne ko baax mu ne ko fas nag mu ne ko fas da ngay tax gémmiñ gi mu ne ko waa gileem nag boo ko bëggee tax nooy def mu ne da ngay tax baxan bi papa ñu ne ko waa baax na waaye nit nag boo ko bëggee tax nooy def président bi ne ko nit nit moom xaw ma ko. mu ne ko nit boo ko bëggee contrôler xel mi ngay tax. papa ñu ne ko topp ma papa ji dajale ay conteneurs yu bëri def ci ay fookaay football def ci télé. def ci lépp loo xalaat papa ji dajale ko def ko ci conteneur ànd ak président bi ñu ñëw ba ci biir dëkk bi woo Malien yëpp ñu génn. papa ji nag ne léegi dootoo leen fi gis benn ndaw bu yor am ñoo ngi leen ñaan ngeen jéggal ñu léegi pour ngeen jéggal ñu nag tabaxal nañ leen ay terrain de football tabaxal nañ ay terrain basket jox nañ leen kër gu nekk dañ leen jox benn télé leen jox décodeur leen jox lépp lu ngeen soxla di ngeen seen match lépp lu ngeen bëgg dañ leen ko defal su ko defee ngeen jéggal ñu. waa dëkk bi kontaan xale yi di yuuxu fii ñii di tëb ñii di fecc ñëpp kontaan. papa ji dem ànd ak président bi ànd ak 2000 ndaw yëpp delluwaat seen dëkk waaye bàyyi fa ñaari ingénieurs yi ñooñu ba tey ba nii ba fi may wax ak yow ñu ngi jël matériel yi ñu ngi jël ressources yi di ko sàcc di ko yóbbu Belgique. africains yi ñoom it ba léegi maliens yi ñoom it ba léegi ba nii wax ak yow ñu ngi fubal di basket di seet ay film di seet ay Netflix. Malien yaa ngay football di football match chaque jour match yi dàqante. kon ay nit groupe wala société da nga leen di orienté ci ay fo soo bañee ñu xam ni xew. et waa